أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوني وركوري جي إكزيسيت بيغا خامتاني جوخون نانكو ولا إكزيسيت ييغا خامتاني جوخون نانكو تي لوسون بي ويسو ني دون جانغي حرفو ثاء harfu tha nga xamne moy 4e lettre arabe ñu joxe won ay photo yu and ak seeni tour ci arab ngeen war ñu lay rab xam fofu ba xam mo bu nek amna harfu tha wala det premier mot bi di dif daun nga xamne kon bo xole bu baax mobi ak deg niñ ko liré xamné fofu harfu fa neku fa kon fi comme niñ ko waxé won rek fi zéro la comme niñ ko indiqué won ni zéro. Deuxième mobi shamatun kon bo xolé mo bu baaxa baax après nga deg tamit ni moko liré di nga xamné fofu harfu fa neku fa shamatun moy fi di sondel kon mo tamit zéro ni am zéro fa zéro. Troisième mot bi thu'banun kon bo xolé di nga gis harfu tha bo deg lo tamit di nga deg harfu tha kon harfu tha bi moy première lettre mot bi ba pare ñu masé ko dama kon mo nek ni kon fi dañuy am ben thu manam tha buñu masé damma ben thu thu'banun. Quatrième mot bi di thawmun thu'banun comme niñ ko gissé ci photo bi rek moy fi di serpent. Quatrième mot bi thawmun kon bu ngeen deglo xamna yeen ngi deg tha bu ngeen xolé yeen fa gissé min harfu tha mom tamit mo nek ci debi mo bi ni kon am nañ fa ben tha bi ni commencé fatha kon ben tha buñu masé fatha mo fa nek tha thawmun nga xamné moy firi ay manam laj thawmun. Cinquième mot bi qittatun kon bu ngeen xolé bu baaxa baax du ngeen fa gis fa bu ngeen delo tamit du ngeen deg fa kon fi tamit zéro lañ fi am xamné moy firi mous sha. Sixième mot bi thalathatun kon mom bu ngeen xolé bu baaxa baax xamné harfu fa mi nga fa waye nek fa sax ben yom me harfu tha ñu na fa ñaar yoon bu ngeen deglu aussi dañ ko deg thalathatun kon dañuy am tha ci premier mot bi am ko aussi ci quatrième position mot bi thalathatun kon fi dañuy am ñaari tha ñu masé fatha tha nga xamné moy firi numéro 3 thalathatun. Septième bi di nadharatun bu ngeen deglo bu baax xamne fofu thanewu fa bu ngeen xolé tamit xamne thanewu fa amul ben harf bo xamanteni bind nañ ko comme niñu bindé fa ci mot nadharatun kon mom tamit dañuy wax na zéro fa. Huitième mot bi thimarun kon bobu bu ngeen xolé bu baax di ngeen fa gis harfu tha bu ngeen delo tamit di ngeen ko deg kon mo nek premier lettre mo bi ni ni massa kasra kon 8e mo bi dama fay am ben tha bu ñu massa kasra mo nek fi thimarun xamne moy firi
ay fruit. Neuvième mot bi sulhufatun. Sulhufatun. Sulhufatun kon bu ngeen deglo deglen fa fa bu ngeen xolé patamit fa newu fa kon fitmit dañuy wax zéro fa xamné moy firi tortue. Dixième mot bi fawron. Fawron. Fawron kon mom bu ngeen xolé bu baax xamné fa ma nga fa bu ngeen deglo tamit ngeen deg fa bi fawron mu nek première lettre mot bi ni ba pare ñu masé ko fatha kon fi dañuy am ben fa fa bu ñu masé fatha fawron nga xamné moy firi toro manam yek da yek yakale gën xati ci wolof. Onzième mot bi faljun. Faljun kon mom bu ngeen deglu bu baax da ngeen deg sa bi bu ngeen xolé tamit da ngeen fa gis sa nga xamne kon fi am nañ fa ben fa mu nek premier lettre mot bi ni kon fi dañuy am ben fa bu ñu masé fatha fa faljun. Faljun kon nga xamne moy firi neige wala glace photo bi xamna man na jaxase ñen ñi mais neige wala glace la faljun di firi firi wood snowman comme niko photo bi indiqué ni. Douzième mot bi touton. Touton bi ñewoon na ci leçon bu lay wessu nga xamne moy firi berry kon bu ngeen ko xolé bu baax ak bu ngeen deglo xamne fofu harfu fa newu fa touton kon fi zero fa lañ fa kon bi mo nekkon li mo nekkon correction premier exercice bi. Deuxième exercice bi dañu indi won ay mots moy bu ci nek amna harfu fa ñu lire ko legi bayyi len ngeen dem bindal ñu ko solo ni ñu ko déggé. Premier mot bi di fi recherché xon nañ né moy bahatha. Bahatha kon ki day mel né kon fa bi ci fayu mot bi la nek kon suma ko jëlé dama fexé ba takaleko fa bi ni asaxula takaleko ha bi ba paré da da koy bind tej ko ni nga xamné moy dernière lettre mot bi da li koy tombu ñetti tombu ni bahatha légi comme bahatha la wax kon fofu fatha mo fay nek kon mo mas ko ni ci kaw bahatha. OK deuxième mot bi di firi vêtement ñu koy wax thawbun. Thawbun kon day melne fa bi kon dafa ñew ci première nek première lettre mot bi kon dama jël fa bind ko ni takale ko waw bi parce que waw bi fa bi man nañu takalo fa bañu ko tak ci kanam bañu ko tak ci ginnaw kon dama koy takale ko waw bi dal di koy tombu ben tombu ñaar ñatt kon legi comme thawbun la wax ma dal di koy kon bo fatha mo fa nek ma dal koy mas ak fatha thawbun. Troisième mot bi di firi lion ñu koy wax layson. Layson kon mom encore une fois ci fin mot bi la nek kon damay kon ni comme ya mom bañu ko tak ci ginnam damay takale fa bi ak ya bi to comme mom comme ça moy dernier mot bi dernier lettre bi dama ko dal tej legui na ma day tombe ma daal di koy tombe legui comme ni mais kon legui amna sa bi mu nek ci fayou mom bi mais lay son la wax kon fofu
tanwinu damma la fay def def ñaari damma yi ni layson layson quatrième mot bi nga xamne moy firi hérité ñukay wax ci arab waratha waratha comme gis naane ra mo jitu kon tara waxone ne mom nangul ben lettre bu tak après kon damay duma takale sa bi ak ra bi mais tamit sa bi moy dernier lettre mo bi kon dama koy bind rek mom mu nek mom kesse ni taxaw takalo ken comme mom dara ñewul après tara dara takale ko ak mom kon moy def ni sa dali koy tombe mais comme waratha la wax kon fofu fatha la fay am fatha waratha cinquième mot bi defini neige wala glace ñewon na fele ci premier exercice bi ñukay wax faljun faljun kon fofu sa bi dafa nek ci première position mo bi wor ko bi ni takale ko glam bi OK kon ta bi dama koy bind ndax lam ak fa ñom bañuñu ku tak sen kanam wala ko tak sen ginnaw kon suma ko jëlé dañ dali tombe ñetti tombe yi dali am fa mais thal jun la wax kon fofu fatha la fay def ma am thal jun li lambe dafa am sukun kon thal jun nga xamne moy firi glace wala neige thal jun sixième mot bi di firi cultiver ñu ngi wax ci arab haratha haratha comme mom tamit encore une fois comme niñ waxé won sank waratha mo dal tamit haratha kon ra moko jitu tara mom dara du tak après kon sa bi day beru te sa bi comme tamit dafa nek ci fin wu mot bi dañ koy bind kon mu da di nek mom kesse beru dara du tak après comme moy dernier lettre mot bi dara du tak ra bi ndax ra bi moko jitu kon haratha kon dañ koy def ni da tombe ñetti tombe kon ñu am fofu sa bi légi mais comme haratha lañ wax kon fofu fatha mo fay nek ñu ba kay mas ak fatha am haratha nga xamne moy fi cultiver septième mot bi di firi ay manam laj ñu koy wax thawmon ñu wona ci premier exercice bi thawmon kon mom dafa nek ci début mot bi dañ koy bind te comme waaw mu ñu après te ñom ñaar ñep ku ci nek bañu takaliko ak morom ja dañ leen takale ñom ñaar après légui nga tombe ko légui nga am fi fa mais saw mon lañ wax kon fofu fatha mo fay nek saw mon huitième mot bi di firi triangle ñu koy wax muthallathun lam bi dafa am shidda fatha muthallathun shadda bi xamna dinañ indi benen leçon inshallah ci kanam pour leral ko muthallathun kon sun premier fa bi dañ ko mëna takalek mim bi ndax ñom ñaar duñ bañu takalo man ko takalek lambi kon dañ koy bindé comme bu nekk ci milier mo carrément xamna ñi lañ koy bindé après nga dadi tombe ñetti tombe dadi am premier sabi musa mais comme ça lañ wax kon fatha mo fay nek benen sabi ko mom tamit comme lam moko jitu te lam mom bañu ko tak après dañ koy takale kon dañuy jël sabi takale ko lam bi ni dadi koy tek comme mom moy dernière lettre mo bi ñu am muthallathun kon li nga da koy tombe ñaari tombe ñi tombe
mais comme fun lañ wax kon fofu ñaari damma mo fay nek mi tan wi nu damma bi mo thalathun nga xamne moy fili triangle neuvième mot bi di fili culture ñu ne ko thaqafatun ta bi fi ñaari damma mo fi nek ñaari damma mo nek fi thaqafatun comme mom ci premier mo nek première lettre mo bini comme dañuy bind fa takaleko ak qaf bi naqaf bañ manam fa mom bañu di takaleko ak qaf bokkuñ ci lettre nga xamne dañuy bañ ko leen takka ci yenn côté yi kon dañ leen takale ñom ñaar après digi daari tombo legi me thaqafatun lañ wax kon fofu tamit fatha mo fa nek thaqafatun muy firi culture dixième mot bi di firi lu immobile stable le constant lo xamantene du bouger du changer ñu koy wax thabitun nga xamne dañ leena baye rek comme jang ngeen haraf yi nga comme composer mot bi yeb ngeen man ko bind sen bop ñu ko bëgge bind kon buñ ko ben lay dañuy wax thabitun kon tha mo nek sama première lettre kon dama bind tha bi ni masko asafu la tombe ko ma am tha mais comme thabitun la wax kon dama koy masé fatha mais waxuma tha waxuma thabitun thabitun la wax kon dama koy xëc ok ma am tha légui ma légui ma am ba manam thabitun kon ba ma ko top mais ba bi dama ko ma takale ak lettre bi jitu ndax alif la comme alif mom da do takalo après comme dama commencé ba benen lettre fini benen lettre mu commencé ni rek du takalo ko ak alif bi comme ma am ba thabitun kon bi la am fofu non comme ba bi dafa am kasra ma so kasra kon amna thabi mu das ton thabitun ton bi ta la kon ta bi man na ko takale ak ba bi ndax ba bañu di takal ba bokku ci xaraf yi nga xamantene dañuy bañ ko takale ko ak ñoom xaraf yépp man nga tak xaraf yépp dañuy takalo ci mo xaraf yépp nañu takalo bam dess juroom ben lettre yo ñu leen wax ne après ñoom dara do tak seen ginnaw kon comme ba bokku ci exception yi dañuy mëna takale ta bi ak ba bi kon ñu takale ko ni daari am daari tombu kon mais thabitun lañ wax kon fofu ñaari damma mo fa nek na def ñaari damma ni am thabitun kon li mo nekkon correction exercice yi ñu am yaakaar ne leer na lu ci dese leer inshallah rek man nañ ko la ci commentaire wala ci groupe wala inshallah buñu dese classe man nañ ko gëna faram fatti gën ko leral assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.